ko libéré Sonko ci manifestation yépp démb gis nga Abba yëfi ngaaka yim def sax démb contrairement à Youssou bi nga gars yi defee salle bi mu ko defoon mu leer ko de ñi ko def ay partisans Ousmane Sonko lañ mais ay fansam lañu. ziar patriote maa ngi leen di nuyu di ziar bu baax a baax dama doon seetaan léegi émission Youssou Ndour moo koy seetaan léegi émission bi mu def démb TFM je pense xuma sax kañ lañ ko diffusé je pense que démb la mais man tey laa parce que démb maa ngi gis quelques extraits mais tey laa koy soog a seetaan fii léegi mais gis nga Sénégal amul ku fi génn intelligent Youssou Ndour bii nii waaw nit la kuy xalaat man dafa nekk nit ku may suivre nit ku ma respecté nag muy koo xam te ni référence la ci Sénégal gépp ak lu nit mënti wax man bokk parce que ku ci nekk am nga sa gis-gis personnel ci ku ne même ñun président Sonko mi ñu àndal sax ku ci ne am nga sa gis-gis ci moom ku ci nekk ak degré ak niveau bi nga xam te ni noonu nga koy suivre noonu nga ko gëmee ak tolluwaay bi nga am ci moom mais gis nga bi coow li di bëri Sénégal gars yi di coow fu nekk manifestation am fa libéré Sonko ci manifestation yépp démb gis nga Abba yëfi ngaaka yim def sax démb contrairement à Youssou bi nga gars yi defee salle bi mu ko defoon mu leer ko de ñi ko def ay partisans Ousmane Sonko lañ mais ay fansam lañu dañoo dagg billet ñëw ci soirée bi ñoo di manifester bu fa nekkoon naa noo di jéem a indi ay coom loolu beneen day indi beneen image boo gisee affaire bi yàggul dafa taxaw daal ne apparemment am na ñoo xam ni dañoo ñëw pour wane seen naqar ni leen may ay minutes ñu def li ñu manifester seen kii parce que xam na yàgg na tukki xam na àdduna xam na ni ci match de football yi ci yu bëri même ci sommet yi am ci àdduna bi am na ñoom te dañuy ñëw pour di manifester di wane dara xëy na lax lu ko bett la mais gérer na ko sans problème ñooñu taxaw wax li ñuy wax ba pare mu continuer soirée ba neex jàll moo tax affaire boobu noonu quelque temps la def benn guddi la def le lendemain nit ñi bàyyi parce que bu fa nekkoon nag mer xëccu ana sécurité bi ana lii boobu nag ci lay ëppee coow xol bu Abba bi démb donc ministre bi taxaw gars yi yuuxoo Abba di kii moo tax depuis démb ñëpp a ngi koy partager fu ne parce que Abba yi fi ngaaka la def parce que ay nit bu ñuy manifester di wax li leen naqari ci benn mbir loo xam te ne day jàll benn moment may leen ñu def ko mu jeex mënoo ko nëbb àdduna bi technologie fi mu toll moo def dara ba suul ko au contraire da ngay mujj ridicule yow mais boo seetaanee émission Youssou Ndour bi moom ci boppam xam na ni nguur gi jeex na boo ko seetaanee di nga xam ni kii xam na ni ñii c'est fini analyser na ko Sénégal la dëkk nante la du ngaaka xam na dëkk bi ni muy doxee xam na bu baax a baax daal sénégalais tool day dugganteeg sénégalais xam na ni ñii c'est fini maanaam ñoom bu ñu seetaanee ku seetaan Youssou Ndour dem di nga xam ne non vraiment ñii jeex na quoi parce que bu ko leeroon ni ñii dese nañ du toll nii pour nekkaat ci nguur gi del lañ jàppale mais Youssou Ndour nee na àndut ak benn candidat moom du candidat mais instant yi nii souteniragul kenn mais dina déglu ñëpp déglu programme mi xam fan la jëm maanaam bu ko leeroon ni Amadou Ba day gagné te leer na ma ni am na relation ak moom parce que ci dëkk bi la dëkk aussi du ngaaka bu ko leeroon ni Amadou Ba mooy gagné non day léegi lay engagé ànd ak moom jàppale ko mais analyser na situation bi xool na candidat yi xam na ni waa ji du gagné mu taxaw nee na soutenirugul kenn àndagul kenn te moom du candidat mi ngi toog déglu programme yépp am na ñu koy bëgg a ñu mu war a recevoir na leen recevoir waxtaan ak ñoom après dina xool ba décision lay jël mais élection législative lay préparé nee na maanaam élection législative bi moom jàpp na ni war na am ay yi mu war a xeex yi mu war a def yu bëri ci élection législative yi la koy defi dina ci dem mais présidentielle yi àndut ak kenn jàppalewul kenn pour l'instant dina déglu programme yi déglu ñëpp donc man li ma ci amal solo mooy moom leer na ko ni waaye ji nga xam te ni moom lañ leen tegal du dem
c'est très important. Donc patriote lay wax man leen rendez-vous 2024 bi inshallah aura bien lieu. Face à face bi jàkkaarloo bi dina am moo xam Macky Sall lay nekk ak Ousmane Sonko moo xam ndax législative bi lañuy dolliwaat maanaam poulain Macky Sall ak poulain Ousmane Sonko te boobaa lépp dina leer Macky moo leen gën a xam ni jeex na alliés ñi àndoon ak moom ñëpp ñoom ñoo leen gën a xam ni jeex na gën leen a takk jaaj yi te seen ay carte d'identité dem jëli ko patriote dem leen ngeen jëli seen carte d'identité gis nga képp ku jëlul sa carte d'identité rek képp ku jëlul sa carte d'identité maanaam yow bu Ousmane Sonko pertewul Ousmane Sonko des ci kaso bi rek am nga ci part de responsabilité képp ku jëlul sa carte d'identité rek yaa ngi soutenir Macky Sall yaa ngi bëgg Ousmane Sonko des ci kaso bi bépp patriote boo xam ne demoo jëli sa carte d'identité Ousmane Sonko bu desee sa ci kaso bi boo toogee xamal ni am nga ci part de responsabilité dem leen ngeen jëli seen carte d'identité te toog te déglu parti bi. ngeen woowee ko. mais gis nañ ku mel ni Bara Dolly moomul laay dama bëgg a romb rek bëgg a rëdd rek romb ko mu génn mu wax ne dem na gisi ak le président Ousmane Sonko am lu mu ci teg avant loolu génn na fi ne dem na si jox ko kaamil am na mu demee ñëw toog mais ci biir waxam baax nañu leeral ay mbir mooy que ni le président Ousmane Sonko mi ngi gërëm le xalif général des mourides muy dëgg loolu bu ko waxul sax Ousmane Sonko xam nañ ne xëy na wax na ko nee na aussi que le président moom la yóbbante ci xalif général des mourides man jàpp naa ne képp kuy woote biir Touba nga jóg seet si le président biir Cap Manuel li xel na ko mooy jëral ma sëriñ nuyul ma sëriñ bi nga yónnee ko sama nga yónnee ko voilà tu vois loolu lu normal la donc c'est pas en fait une responsabilité bu président Ousmane Sonko ñeneen kilifa gën a nekk kilifa Touba ne fi jege le président Ousmane Sonko trop jox ko donc foofu aussi dañ ko dégg mais leen li gën a danger li tax man ba nga leeral ay waxam parce que moom c'est quelqu'un de très dangereux en fait et on le connaît c'est juste que fi contexte ñu mel ni moom man ku mel ni man du may leen tonton en fait li may wax nii nag c'est le responsable politique laay waxal parce que dañu jàpp ne tekkuñu dara ci politique dañu jàpp ne ñoom xeetu politique bi ñu gëm bokkut dañu jàpp ne ñoom c'est des manipulateurs dañu jàpp ne ñoom xeebu lañ parce que ñoom ay miettes lañuy ay manipulation moo tax dañuy am temps ci lu bari ci moom dañu bëgg a leeral parce que dafa ne le président Ousmane Sonko gërëmal ma xalif général des mourides parce que moom am na lu mu def lu ñeneen ñi def am na lu ñeneen ñi mënoon a def moom def loolu waxu le président Ousmane Sonko muy keneen ku mënti wax boo ko waxee ay kàcc la parce que nag le président Ousmane Sonko bientôt 10 ans ñu koy topp di ko déglu waxam di leer buy wax peuple bi lay waxal 9 ans le président di wax ak peuple bi bu ñu déggee wax bu waxu ci le président Ousmane Sonko xam nañ ko bu ñu ko déggee lu waxul xam nañ ko
le président Ousmane Sonko du kuy jàkkaarloo baara doli politicien boobu naan ko di ko waxee noonu loolu du waxam. le président Ousmane Sonko mën na rafetlu xalif général mën na ko tagg sax doomam la taalibeem la lu neem la mais est-ce que rambaaj boobu moom mu ciy dugal c'est de la fumisterie en fait. loolu du waxu le président Ousmane Sonko. le président Ousmane Sonko nekkul gën ay xalif généraux. waxu président Ousmane Sonko li mu def ñeneen mënoon ko def te defu ko. non mun na ko gërëm mun na ko sant mais loolu du waxu le président Ousmane Sonko. loolu c'est de la manipulation en fait. gis nga le président Ousmane Sonko. loolu la ko yàlla may. nit dina ñëw ànd ak moom di def yu doyadal yaakaar na mi ngi nax yaakaar ne mi ngi politique yaakaar ne mi ngi koy teg dil yaakaar ne moom moo ci ne yaakaar ne mi ngi teg ay stratégie législative wax na ba prison mu génn wax moom mu focus ci li mu focus rek mu nekk ca la mu nekk depuis 2014 di ko teg foofu rek boo ñëwee fekk ko ci boo jógee bàyyi ko ci mu nekk ci rek looloo ko may lépp li transparent logique constant gëm ci li mu nekk ñu ñëw wër ko baadoola weesuwul jëmmi président tax nga nekk député. parce que ku ne xam na ne Ousmane Sonko bu ñëwoon demal Touba nga nekk fa candidat man damay nekk député. parce que loolu la yàlla dogal askanu Diourbel askanu Bawol askanu Mbàkke bëgg le président Ousmane Sonko bëggu ko ci leader politique bi mu doon bëggu ko ci jullit gi mu doon bëggu ko ci mandarga yi nga xamante ni da koy jëmmal te Cheikh Ahmadou Bamba dañ ko doon jëmmal mooy dëggu bi mooy fierté bi mooy yeneen ak loo mënti jar rek mais ku ne xam na ne le président moom moo ko moom et pourtant moom jàpp na ne ci ay stratégie kañang candidat ba nekk candidat ay stratégie boobu bu ko mayoon moom kañang ba mu buggee dugg fa ñu déroulé bàyyi ko ba mu génne lan la wax wër ci plateau télé yi taxaw naan man maa dugg prison génn Touba rawee fa 109 voix baadool daa mën a weesu lool jógee fa xolal jàmm dem jaamu ji Macky Sall le président Ousmane Sonko nekk ay situation xolal defaruñ de ñëw di dóor tey ñooñu ñoo bëgg a ñëw tey di indi ay discours parce que am na luy ñëw bu fekkente ne nag gisee ak président Ousmane Sonko li ma wax ni nag man la engagé le plan Ousmane parce que lii le plan Ousmane Sonko mais man dama koy leer ñun fii la ñu nekk xam li fi xew le plan Ousmane Sonko du wax du defante mais dafa ànd ak ay man mën naa wax waaw parce que du kilifa buy tontu la tontu naan lay wax loolu li may wax loolu ci xalif généraux yi man waxuma ko mais man dinaa ko wax parce que sénégalais yi xam nañ lu wax loolu ay kàcc la maintenant bu fekkente ne pour marchander dem
jaay yi gise yow la rek bu fekkente ne da nga jàpp na ñun ak waa Touba ba nga defal nga bokk ak Sénégalais yi da ngeen jàpp ne la fa nekkoon mi fi ba tey ngeen leen di dóor seen i manipulation jombu leen toog di wone ay doyadal tey bu ngeen mel ni suba ngeen mel na ca des à 7 mois des élections Macky Sall nekk ci jaay doole ba yow jaay doole bi nga dund ko Barthélémy Dias dund ko yeneen opposant dund ko 7 mois des élections 7 mois des élections ngeen nangul Macky Sall simmi jox ko mu def ci lu ko neex di dérouler loolu moom moo fi tous ces gens là yi wax à 7 mois des élections Macky Sénégalais comme vous ku ci nekk am looy ñot yow muy tous ces gens là Macky Sall di ñëw da ngeen di ñëw dialogue wala lii du am ngeen jaay seen bopp au même moment mu am ñu bañ ñi bañ nag mooy tous ces Sénégalais yi bokkul parce que d'autres leaders politiques yu bañ parce que y a des gens fii Sénégal il faut ngeen comprendre ñëpp ñàkk ñu jox ñëpp fayda ñëpp nekk ñoo xam dañoo doyadal wala ñu jomb def y a des gens qui refusent en fait parce que dafa am ñoo xam ñu ngi déroul rek mbaam sax moo leen tane jombu ñu manipuler pour naxante génn di la seetaan ngay dof seen kanam yaakaar ne yaa nekk nga dem ba nekk koo xam de yow la neex nga wax affaire bi di dem nag di nekk maire nga yaakaar ne yaa ci nekk yaa gën a waye di ñëpp parce que dafa am ñoo xam di ko sàmm surtout ak yàlla mais à 7 mois des élections ñëw leen ngeen simmeeku lii ngeen di def wala du ngeen am lii ngeen di def wala du ngeen am lii y a des Sénégalais dañoo nangu dem palais ànd ak Macky Sall un Sénégalais comme vous que mu nekk président nekk président au même moment le président Sonko dafa bañ comme ni suñuy maam bañee woon comme ni suñuy maam comme dans l'histoire tous ces gens-là ni ñu bañee woon lii du am am na ñu bañ dans ce pays là y a des gens qui je dis bien je dis mois des élections Macky Sall teg règle yi ñëw leen tegal ma fii seen i ngor ñëw leen sottil ma fii seen i jom ñëw leen sotti ma fii seen i deret ñëw leen ay baadool ñëw leen ngeen doon dara tekkiwul dara ñëw leen ngeen doon dara gëmul dara ñëw simeeku toog moom baadoole moo sumeeku ñeneen sumeeku toog Macky Sall ne lii ci àddina man maa koy joxe yàlla joxewu ko maa koy joxe ngeen ñëw raam toog mu am ñu bañ le président Ousmane Sonko ku ne dama lay seeti mu ne la ñu wër parce que c'est un leader ku ko bëgg a seeti ku ñëw mu am lu mu wax ak yow bu la neex ngeen wax lu la neex mais yàlla def na nag Sénégalais yi xam nañ luy wax ak lu dul waxam du koy xàjj ak seen
Ousmane Sonko xool bu ànd ak wala bu ànd ak jox ñëpp la respecté Ousmane Sonko du koy jël kilifa bi ci waxam la lu leer ci bopp nit ñi la mais bu ngeen nangoo dem Macky Sall juutal ay kilifa à 7 mois des élections ay kilifa parce que loolu lay wax muy leer du yëfu dara du yëfu dara kilifa du jël boppam ci kanamu beneen kilifa parce que du loolu lañu jàngal nit day am jom am ngor bu waxee ñu ne la politique la bu waxee secrétaire de parti jàpp ne politique la di tëddee di dem politique la ñenn ñi di ko ci jàppale politique la vous croyez que politique la léegi nañu dem ba ci kanam dañu xam lan la leen di jural histoire moom moo ñuy àtte parce que ku ci nekk ci gëmoon en fait ne man ci lii laa nekk Sénégalais xam nga ci loolu am luñ la jox bu la neexee nag manipulé wax lu leen neex parce que nag yàlla dafa def dafa am xeetu politique boo gis nga ñi may tudd ni exemple la rek am nañ ay morom xool leen li ñu bokk xam nga lan lañ bokk ñi ma tudd nii c'est des gens yoo xam tegal la un programme mënuñu ñëw tegal la un modèle économique ils peuvent pas te parler de fiscalité ils peuvent pas te parler de secteur ils peuvent pas te parler de modèle économique ils peuvent pas te parler de en fait ils veulent pas amuñu xam bu ñu mën a indil nit toute leur vie politique c'est à de la polémique dóor joxante waxante defante tout xam ngeen nit kuy xalaat maa ngi koy waxtaan ak maa ngi koy ziar nit kuy xalaat bu toogee ne la tey diaspora 4% la xam nga nit kuy xalaat du wax loolu man maa ngi fi ñaata nit la damay voté man damay voté sama kër fii Ousmane Sonko la ñuy voté sama yaay Sénégal Ousmane Sonko lay voté sama mag sama rak samay sœur ñëpp Ousmane Sonko la ñuy voté ni ma ci mel noonu nga ci mel noonu la ci keneen mel 4% la diaspora à peu près 300 000 lañu waxoon révision bi peut-être mu yegg 400 000 si on prend 400 000 électeurs de la diaspora 400 000 nga multiplier ko par 4 ou 5 ou 6 membres. Vous savez combien ça donne en fait? C'est entre 1 million 500 et 2 millions de votants. C'est ça la diaspora. Pour nit ku manipuler kuy dof yaakaar mu ëpp nit ku jàppee boppam booy taawul te ngaaka la nit ku ñàkk jom parce que dafa am ñoo xam ne ñu bëgg a nanguloo que ne ay bëgg bu nekkul ci dëgg sax comprendre dañu war a sumi suñu tubéy dem jox ko suñu bopp loolu lañ ñu gëmloo ils ne sont pas capables de ça et c'est ça et cette pourriture là de la politique va disparaître en fait moo tax gis nga ñi yaakaar ne ñu on a un problème avec tous ces gens-là qui on se battait pour son en fait en 2014 parce que bi mu juddoo
changer la façon de la politique dans ce pays-là. Indi le débat économique, le débat sur la fiscalité, indi le débat sur les réformes de la justice, de nos institutions. Indi le débat sur tout en fait, sur le franc CFA, sur la monnaie en fait. Et nous, c'était pour que un Abdourahmane Diouf mu ñëw di wax ci souverainisme. mu ñëw di wax ci préférence nationale. loolu moo taxoon mais pas pour continuer non. C'était pour que keneen mu ñëw. C'était pour que tey un con ñaa ñëw naan la des champions. créer ay champion d'industrie. Parce que ñun bi ñuy wax en 2014 capitaine d'industrie. Tu peux changer le mot. Mais c'était pour que voilà ce qu'on voulait en fait. Un docteur Abdourahmane Diouf ñëw ne la. Tu vois, préférence nationale. Voilà ce qu'on voulait en fait. Même si les gens ne veulent pas reconnaître que nous avons un problème. Au contraire, les gens pensent que nous on est jaloux de personne. C'est très difficile de poser ce genre de débat-là. Parce que les gens qui sont avec ces gens-là, quand on parle d'eux, voilà, day demee neneen quoi. Est-ce que comprendre? On se battait pour son en fait. Qui est de la qualité en fait. Qu'on puisse poser ces problématiques-là. Parce que mon majorité mën a jóge dindi si Sénégal fi mu nekk en fait. Tu peux dire tout ce que tu veux en fait. Mais sur le discours que les gens veulent écouter, le discours qui vont le discours du Sénégalais bëgg a dégg en fait. loo fi wax rek parce que wax na ko. Mais li ci gën a yee mooy Pastef plus loin en fait. Pastef a parlé de monnaie. Pastef a parlé de renégociation des contrats lémoniens. Sur l'agriculture yemul ci nekk le secteur primaire lañu war a dooleel après le secteur pour industrialiser xam nga créer de la valeur ajoutée créer de l'emploi xam nga injecter des revenus ci ménage économie mën a dox parce que wax na ko mais yemul foofu parce que le président dafa dem ba tu peux dire ce que tu veux mais boo réglé wul la question foncière du dem. C'est là où il parle de revitalisation des vallées fossiles. Indiwaat les canal du Bawol dugg ci suuf xool nan la ñuy fexe ba xam nga suuf si dellu ci baykat yi. modèle boo xam mu ngi ko teg base bi yëpp mu ngi tegu ci li ñu wooye les exploitations familiales parce que jàppul ne rek agrobusiness moom mooy defar réew dañu war a doole débat yoo xam pas nekk expérimenté ko en fait. Après on peut rester sur ku nekk jaay si bopp. Vous savez Macky Sall papa da doon tey bu ñu tegoon histoire Macky Sall ñu teg ko ci nit jaar mun na gën a garaaw bu ñëpp Macky Sall yaayam da doon ci Macky Sall papa ak sama papa ay xarit lañu woon. Papam da doon garder école primaire
jóge ci famille bu démunie xam jaar fu mu jaar Sénégal jàngal ko mu def li parcours les résultats aujourd'hui il est devenu un crétin il est devenu un crétin donc le plus important c'est pas ça en fait ñoom c'est ce qu'on voulait en fait ñu toll ci benn sénégalais boo xam ne ñeme politique ñi nga xam dañu ragaloon sax ñu nangoo joxe suñu bopp ñu dóor ñu jabar di dégg lu ne suñu doom di war a dem examen suñuy jabar wala liggéey wu ñuy rey di nappa di prison gaadu ko en fait pensez que ces jeunes-là qui sont ambitieux, ils sont plus ambitieux que Diop Taïf. Ces vieux-là, ils sont plus au gën a yërëm seen njaboot xam Ibrahima Gueye nay leer. Vous pensez que suñu maire yi nekk fii nekk seen ñoom ñoo gën a valeureuse wala ñoom ñoo gën a dara maman Ami Dia ñoom ñoo gën a bëgg seen njaboot maman Ami Dia. Parce qu'à un moment li réew mi laajoon loolu la te yàlla xam nga lu mu dimbalee parce que avant ñuy dugal ci game boobu noonu dafa am lu ñu wane am lu ñu ko wone amuñu benn background dara ci àddina lu dul Sénégalais Ousmane Sonko lu muy bàkkoo ci àddina du lenn yow Sénégalais le peuple sénégalais lu mu réalisé moom ñoo ko réalisé ndoo loolu nag moom nekk nii tey moo tax ku ci ñëw cof ci dara sax yaakaar nga def nga lu rëy baaro de day ñëw cof ci dara di rey boppam benn poste député un Barthélémy Dias bëgg Dakar du ma la ko jox soit waa dina laa koy jox bu taw ci Ousmane ay dimbal jàpp ci këram teg vétoom def benn liste parallèle battu ou rien du tout nangoo ñàkk lu bari parce que jàppoon na ne loolu mooy li gën jàppoon na ne fi tolloon ci loolu mooy li gën maintenant nekk un hypocrite un crétin loolu mënuloo président Ousmane Sonko xam nga fan la doon grave dafa sotti ba pare Ousmane Sonko perte ci dara Sénégalais yi bàyyi ko mu ñàkk malgré li mu def gën a yëkkatiku dafa gën a jóg ci kaw bu ngeen amoon war a xam ne le plan fi mu toll ci politique combat bi toll du prison moo koy tënk liggéeyam en fait les mêmes gens qui ont parié biñ ko jàppee c'est ces mêmes gens-là qui se bousculent pour aller le voir au Cap Manuel. Et c'est ces mêmes gens-là qui vont se bousculer pour aller le voir au palais. Mais xam nga fan la suñu xel di dale yow. mooy on connaît ki ñu àndal man looloo tax sama xel di dal ci moom en fait. xam nañ ñun ki ñu nekk xam nañ ki ñu àndal. le président Ousmane Sonko boo déggee gars yi naan njaboot. gars yi di benn famille. ma déggee gars yi naan Macky Sall ñëw na tànn Amadou Ba ñee la bañ ñëw na tànn Bassirou Diomaye ñëpp ali ñëw dem leen ngeen gëstu Pastef mais loolu daf leen bett loolu dafa bees fii bu ngeen gëstu woon xam li ñuy doxee xam li ñu boole xam li ñuy àndee xam li représenté pour di ngeen xam ne loolu warul bett kenn quoi warul bett kenn
non le contraire moom moo doon bett nit ñi en fait bu ngeen xamoon ni poste ni gars yi dundee président Ousmane Sonko état d'esprit ni muy doxee même Guy Marius Sagna mënu ci tus Birame Souleye bu ci àndul mënuma ci dara parce que noonu la demee parce que c'est une logique vision la lu leer la même ñi ci nekk sax des fois mën nga bañ a buggee da nga xam ne nii rek la mën a demee parce que benn mbir la buy dox bu leer naññ dafa nekk vision bu am vision gis nga y a des leaders politiques yoo par exemple par rapport au débat il se plaît pourquoi on parle pas des autres pourquoi on parle pas de machin. Je vais encore prendre un exemple. Vous m'excuserez. C'est pas contre lui. C'est quelqu'un il est très brillant en fait. Quand tu prends un docteur Abdourahmane, c'est quelqu'un qui est très brillant. Le drama Diouf, c'est un gars boo xam ne 2010 2011 mu nekk liggéey bu am solo. Macky Sall gagné partage di gâteau ñu jox ko mu dugg fa xam ne nii muy doxee ko par rapport ak principe bi muy défendre mu génn ne gisuma ne nii laa war a mën a dox du ko amay conviction ci li ma jàpp génn taxawee na le opposé wu comme ni mu ko waxee que opposé wu na ak Macky Sall de 2012 à 2019 au Sénégalais la latitude de juger. C'est juste un exemple que je prends là. Parce que je pouvais prendre il faut me dire ben étayer li mu expliquer. Parce que souvent tu vois que même dans des émissions, même les journalistes à poser les débats parce que les gens veulent qu'on parle d'autres choses que du plan Ousmane Sonko, c'est de polarisation en nanga, mais n'empêche non lay demee. Mais 2019 tu es le directeur de campagne Idrissa Seck. Tu es chargé à la charge de vendre son programme, de vendre l'image du gars en fait. Et tu l'as fait de manière parce que Sénégalais il faut que le découvrir en fait. Éloquence bi, pertinence bi. Maîtriser ses sujets, le bon communicant en fait. Mais un bon second. Le mec qui est capable de vendre son leader en fait. Maintenant, entre charge ou second, la responsable de porter un projet, la responsable d'être un leader. ñaari monde différent là. La deuxième chose en fait. Diggante 2019 à 2023, il y a eu des choses qui se sont déroulées dans ce pays en fait. Macky Sall a piétiné l'héritage de ce pays. Macky Sall dafa lu ko neex. Les gens ne sont pas opposés, je suis désolé. Les gens ne sont pas opposés, je suis désolé. Les gens ont préféré de la politique. Dem dugg yes. Au même moment, traverser les moments les extraordinaires, xam nga, vie démocratique. Mu am ñu taxaw xeex. Covid bi ñëw, ñu xeex def seeni vap. ñëw teg ay scandale yi waru am ñu ñëw teg juddu lu ne di opposé wu en fait parce que c'est ça un pays il faut que les gens s'opposent il faut pas qu'on ne mette suñu bopp Macky Sall dafa war a nekk di dérouler voilà opposition à l'opposition à la il faut dans un pays les gens s'opposent.
Et s'opposer, c'est non, en fait, je suis pas d'accord. Est-ce que Pastef non, je suis pas d'accord sur le modèle économique. Non, je suis pas d'accord sur le PSE, en fait. Non, je suis pas d'accord sur le modèle de financement. Non, je suis pas d'accord sur le franc CFA. Non, je suis pas d'accord sur les contrats léoniens, en fait. Mais Pastef loolu la def. Mais yemul foofu mu indi ay proposition indi vision di gis ne ci gannaaw. ñëw indi ay programme def lu nekk. Approche 2023 élection gi les gens sont revenus avec ay concepts yoo xamante ni nii. C'est du xam nga c'est du réchauffé. xam nga kii bu ne capitaine d'industrie le champion d'industrie kii bu ñëwee suba indi xam nga mooy loolu après vous voulez naa débat bi nekk munul nekk loo doonul taalibe mënuloo doon c'est en fait le problème. Il y a rien d'extraordinaire. Il faut que juste que les gens assument position yi ñu jël assumer seen trajectoire politique assumer un moment choix yi ñu def qu'on peut respecter. Mais tey parce que muy fay ñu benn chroniqueur même ñuy wax ci ñun lu baax. Parce que c'est nous. ñun ñooy def l'actualité politique. Parce que c'est nous en fait. nit ki li mu xam rek loolu la xam. Sénégalais yi Ousmane lañu xam. Sénégalais yi patriote yi lañu gis. Sénégalais yi vous pouvez tout ce que vous voulez que patriote dañuy def ñii ñooy dund ñii lañu tëj prison ñii la réew mi jaral li yëg moo tax bu ñu génnee pare nañu ñëpp di ci teg seen bët en fait. Parce que les gens aussi veulent prendre des positions à l'aise à leur conscience en fait. Parce que yow mënoo ne catholique mënoo ne nit ku baax nga nekk ci dëkk sa beneen moromu Sénégal di ko jaay doole yow nga ne yow doo seetaan dañuy jaay doole explication en fait. mooy ce truc de dosa ñu fi nekkee woon bi ñuy xeex non waaw d'accord naa fi mais Macky def lu ko neex ay di dosa relativiser Ousmane di def son discours politique ñu bëgg ko diaboliser bëgg fi créer une opposition violente bëgg ñu def ay dëmm parce que pour ñoom stratégie politique la ñu nekk. Et parce qu'il y a des gens yoo xam ils oublient que juddu ci kër yi màgg ci kër yi ak ñu nekk ci école yi ak ñu quelle que soit l'expérience que tu peux avoir quel que soit les diplômes il y a un Sénégalais bu toog di la seetaan meen diplôme ëpp jaar lépp loo bëgg meen mais naxantewul en fait. ñun loolu mooy suñu force. xëccoowuñu dara jox lu jël mais ñu jël naxantewuñu woon naxuñu suñu bopp ci dëggantaan boobu nag mooy tax suñu facette yëpp waxuma lépp naa suñu mais lépp ngeen koy li rafet yéen a ngi koy gis li ñaaw yéen a ngi koy gis dëggantaan la ñuy dund ci biir dëggantaan bi nag ay nit ñu jàngale ñu bëgg réew mi xam ñu am jaar fii bu kenn nax kenn ku mën na def bu kenn nax kenn ku mën na def.
Les gens ne nous voyaient pas ici, en fait. Quel mosul xalaat ne bi ñuy jàpp plan Ousmane Sonko di ko nekk naka la booy di réagir. Une bonne partie de tout ce qui parle dañoo yéeg balcon xool situation bi qui va gagner dans ce combat là. Alors que c'est pas la bonne posture en fait. La bonne posture c'est nekkul ci dëgg wàccu ñu xeex ko. Parce que Cheikh Anta Diop da ko doon xeex Amadou Bamba da ko doon xeex Cheikh Omar Foutiyou Tall da ko doon xeex Maam Thierno Souleymane Baal da ko doon xeex Maam Baye Niass da ko doon xeex Aline Sitoé Diatta da ko doon xeex Mamadou Dia da ko doon xeex Nelson Mandela da ko doon xeex tooguñu balcon pour xool diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko kan mooy am ndam. Barère boobu comprendre leen politique en fait. Boobu pro mi ngi géem. Les gens veulent nous ramener un débat sur Yewwi Askan Wi. Le plan Ousmane Sonko, sur le plan symbolique, c'est le leader incontesté de Yewwi Askan Wi. Donc, ku ci nekk jox na la sa cër. À un moment, Khalifa était le président de la coalition. À un moment, tonton comment il s'appelle Habib a été. Voilà. En tant que leader charismatique, il a joué son rôle. ci waroon def. ba mu remplir sa mission jóg jàll ci leneen. ñiy toog fi di dépasse bi tontu na leen bu yàgg. parce que Yewwi Askan Wi mission bi ba mu mate dafa génn ñëw créer focus 2024. nekk ca la mu waroon a nekk. maanaam ñam ko sekkaloon ñëpp ku ci nekk. jox na la ba dolli la xaarul dara ci kenn ci lenn. nekk ca la mu nekk gaay yi wax ci des rek di wax. di fi créer waat. di créer waat. parce que dafa am ñoo xam ñoom il faut ñu téye ci dara. Il faut ñu téye ci Yewwi il faut ñu téye ci débat il faut ñu nangam sang. Y a des politiciens yoo xamante ne nii défante rek la ñu parce que défante bu jeexee ils sont vides. comme dem nañ sibbee ci kanamu Macky Sall donc mënatuñ défendre dañuy wër ku ñu là où man je salue la maturité des patriotes. te damay tudd turam bu leen ko tontu bàyyi leen ko muy masturbé ngeen baalu ci kàddu yi. parce que moom politique day agité wu day agité wu. le Ousmane Sonko war a dem meeting bi nekk à 200 ki may la 200 ñoom li ma toppalal gannaaw mu xoolal nga gis leneen ñëw def meeting ñëw dóor la Macky Sall wala ma rey ñëw def beneen toog wax xam-xam wax xam-xam wax lu ko neex bu ñëw des fois bu ñëw panafricain bu ñëw ne tekk def li ko def li muy def di def li muy def teg ko ci xel des fois wax di dëgg yaakaar ne c'est ce qui marche fait de l'agitation en fait. Aujourd'hui xamuloo koo xulool te tànk amoo koo xulool tu peux pas faire de la politique. ñun na xuloo la xeexu tak Macky Sall mastama ki ñëw juuti ci kanamam xeexuñu xuloowuñu parce que xeex ak xuloo n'a jamais été suñu ADN ñun
on fait de la politique, mais on sait utiliser les moyens qui sont à notre disposition en fonction de la situation. Loolu ngeen xamul ci Pastef en fait. Lu fi waay def lu fi waay innové te pareeguñu de ci yoon bi ñu ngi ci yoon bi. kenn doo fi Sénégal ñun dañu def lépp. gis nga les 10 ans les 9 ans yi ñu très intense en fait. beaucoup de métiers mais on innové. On a amené beaucoup de choses yoo xam les gens n'en parlent même pas en fait. Les gens n'en parlent même pas parce que les gens ne nous donnent plus le temps d'en parler. Mais c'est en nous. On n'est pas violent. Mais on sait se défendre en fait. On sait défendre nos intérêts en fait. Parce que loolu moom moo tax yéen ñëpp da ngeen jàppoon ne Ousmane dafa war a daanu parce que ñun dañoo daanu. Macky Sall dafa war a neutraliser Ah ben voilà, en fait. On est à 2 mois des élections. C'est le mec, tient le haut du pavé. Moi décidé. Def. Tous les moyens de la force publique. Utiliser tous les médias. Utiliser l'opposition. Utiliser kilifa bu ne mu utiliser la. Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloo moom du ko xool mënulu ko tous. Ñun patriote on n'a pas origine. On est fiers de ce qu'on a accompli en fait. Ñun on a réussi là où tout le monde s'est baissé en fait. Macky Sall dafa jël ay leaders yu nekk am nu mu jëflante ñu leader aussi ñu doo ko def Ousmane dafa ne man leader doo ko def ñun suñu leader doo ko def li nga ko war a def dañoo taxaw xeex ak moom ñoo taxaw xeex ak injustice dañoo taxaw xeex ak baax doole taxaw xeex ak benn bokk taxaw xeex ak képp koo xamante ni bëgg dugg suñu diggante ko xeex ba fii tey. Bon, on n'a pas à rougir en fait. Ousmane Sonko nañ ko prison bu leen neex. Loolu lañu mën ci moom en fait. Ñun xam nga fan la suñu gàcce doon nekk. Mars 2021 bu Macky Sall tëj ko ci prison bi. Foofu la ñuy amee gàcce en fait. Les gens ne voulaient plus nous voir. Ñi def la ñu ne pour bu ñu gis tey ñun ñuy gisee mënuñ ci tous. Tey ñu ngi bokk ñu gën a bëri mënuñ ci payeeg maire yi ngi bokk mënuñ ci tous. Tey y a même plus besoin ay livres ay les gens adhèrent naturellement en fait. On n'a même pas besoin bu nekkoon candidat muy def campagne. Loolu ñun ñoo ko réalisé gannaaw loolu moom mooy suñu politique parce que en réalité politique la ñuy def. ñoom ñoo ñu dugal ci xeex. amul parti politique bu mës a am man xool leen ko en Afrique ci monde bi Ousmane Sonko am tey. amul. ñi nga àndal xam ne yaa mën ñi nga àndalul xam ne yaa mën ñi la bëgg xam ne yaa mën yépp xam ne yaa mën saay sutura mënul weesu ni yàlla dese ñun sutura lañu defal sutura lañu defal sutura lañu defal parce que
ñun ñoo tax dans l'histoire bu ñu koy bind nga dugg Google bu ñu le plan Ousmane Sonko en prison lañ ko tëjee vol de portable lañ ko jàppe V bi changé na V bi mënoon na doon viol mais vol la mujj doon ñun ñoo tëbal i bi lañ tëbal loolu ñun ñoo ko def tey bu ñu demee ba tey jàkkaarloo xam nga lan la ñuy jëflante du ngeen bokk c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ngay xeex état mu jugeeg yow fu kawe daf la bëgg a rendi xam nga fan la mujjeeg yow doo bokk foofu lañ toll ak ñun ñuy fàttaliku dañ la rey tëj dañ la def lii lu ne ko da nga disparaître mais léegi xool leen les éléments de langage doo bokk mais fierté mënul gën a rëy loolu doo bokk lu tax boo bokkee da ngay gagné après ñoo ñàkk jom à 2 mois des élections doo bokk lu tax parce que Macky Sall dina def pour yow nga bañ a bokk fan la koy teg xamuñu ndax dina ko def ndax mën na ko xamuñu lan mooy am suuf président xamuñu mais lenn moom leer mooy bu ñu demee élection xam nañ fi ndam li ne lenn nag li fi nekk mooy Macky créé lu la neex xeexuñu xuloowuñu duñu ay terroriste te duñu def dara ñun dañuy parrainer dem élection tu peux créer nag tout ce que tu veux parce que yéen a raw sa temps jàpp ay affaire dugal salafis tooñ fii ibaadu këram créé jaxase dëkk bi créé affaire lu ngeen fi def yéeni neen la que les gens prennent beaucoup de Macky Sall dans 2 mois il va partir dañu ñu jël recul képp koo xam dañ jaay doole ci réew mi dañu war a taxaw stop lii jaay doole la Omar Sall ku muy mënti nekk dañu leen bàyyi xeex bi aussi bu ñu leen bàyyi stratégiquement pas qu'on tombe dans leur piège xeexuñu xuloowuñu jotewuñu kenn te dara du xaw ci réew mi ñu dem élection mu jeex amul benn stratégie boo fi ba jaxase réew yéen waa APR bu leen neexee le modèle gabonais maanaam genre d'état yu corrompu ñoo ko moom vous pourrez rien contre cette vague quand je dis patriotique ça n'a rien à voir avec passé c'est tous ces Sénégalais tous ces Sénégalais qui veulent le changement gis nga dans 2 mois bu leen di naqari soppi réew mi nekkatul combat au président Ousmane Sonko léegi mi ngi ci beneen level en fait loolu ngeen comprendre Ousmane Sonko mi ngi feneen li mu waroon def ci ñun def ko ci askan bi ba askan bi yeewu xam li mu bëgg def na ko léegi askan bi xam nañ li ñu bëgg jéem nañ lu ne jéem nañ lu ne jéem nañ ñu ko indil nañ ñu façon débat bu ne
mais ñun ñu ngi focus ils veulent même nous faire comprendre que ñoom ci réseaux sociaux yi c'est des conneries en fait c'est des conneries en fait moo tax gis nga patriote yi fi ñu toll nii on pour mën a tollatuñ foo xamante ni on débat sur le plan Ousmane Sonko wala boot baax na wala boot na dan pour man tollatuñ foofu noonu en fait li feeñ ci parrainage rek foofu la ñu toll mooy soin uni nañu dajaloo ñun ñëpp man je vais lancer un message en responsable de Pastef fii laa koy lancer directement patriote déggu ko muy Birame Souleye Diop Birame Souleye Diop c'est un responsable de Pastef y a eu beaucoup de quiproquos autour du cumul coow li bari mais bu gis nga grand bu dee mun naa la wooye grand réseaux sociaux yi muy man ak samay morom c'est des patriotes defal li nga war a def nga ñëw ànd ak patriote continuer combat bi defal li nga war a def ñëw ànd ak patriote nga ñëw ànd ak réseaux sociaux yi ñu continuer combat bi lu ma koy ñaan parce que dama koy xool gis ne lu war la en fait voilà affaire yi tëjuwul voilà mais yow kilifa nga ci parti responsable ci parti bi xam nga li nga war a def bu exclure réseaux sociaux yi ñëwal nga jël réseaux sociaux yi ñu continuer combat ak suñuy désaccord lu la neex mais ñu continuer combat mais defal li nga war a def fi amoo fi ay noon ay frère ak ay sœur patriote nga fi am mu am benn désaccord bu am mais warul wàññi dara yokk dara parce que warul nekk gâchis parce que man lu ma ñàkk ci affaire ay cumulant mën nañ la seedal que une valeur sûre en fait et man dama bokk ci ñu lay suivre am envie toog fii di la live di wax yéeme ci yow parce que tu es quelqu'un de très brillant bu am parcours ak Ousmane am loo def ci parti bi am loo continuer def ci parti bi mu war a bokk vulgariser mu nekk doole parti bi te s'il y a un modèle on peut s'inspirer par rapport à ce que fi ñu jëm élection présidentielle c'est le modèle de Thiès comment en fait Birame Souleye a réussi à récupérer le département de Thiès. Ça a été une prouesse en fait. ak beaucoup de choses yoo xamante ni lu ñu war a ànd yow ak ñun di ko vulgariser di ko liggéey loolu c'est un message que je voulais lancer Birame Souleye publiquement mais vraiment publiquement. beneen bi j'ai fait un post sur Sanjogo am ci ay retours yu bari parce que des gens m'ont interpellé pour ma lire commentaire
Non, je parle pas de terrain. Je parle des réseaux sociaux. Moustapha Fall. Biram xam na li may wax. Dañoo ñu ànd continuer liggéey bi quoi. Voilà. C'est lui le responsable. Dañoo ñu continuer liggéey bi. Poste bi moo ko defee. Sanjo xëy na bu ko soxla woon urgemment peut-être mais c'était pour le vulgariser pour en fait mettre le curseur ci moom parce que jàpp naa travail extraordinaire en tant qu'un Sénégalais am na lecture il connaît le Sénégal c'est un esprit très brillant c'était un prétexte mais ci biir message yi dégg naa gars yi naan Sanjo bu déglu mais yow aussi jël lire message Gaïm, c'est pas pour me dédouaner. Mais j'en profite pour waxaale ñi ngi laaj message yi jot. Gis nga ni ma patriote di reprocher que ne man du ma réagir message. Noonu la sama xarit samay amis d'enfance may tout le monde même reproche bi lañ may def ñaar reproche yu daje la. am na ñu may tontu am na ñu ma dul tontu mais am na ci commentaire yoo xamante ni boo ko lire day mel rek dañuy gis message dañuy xam ba ñoo tontu gànnawul noonu gars yi man du ma fi promettre que je vais répondre à tous les messages man ma répondre message wala ma ñàkk Abdou Aziz Sall répondre Ousmane Diagne répondre wala ñàkk message warul tënk kenn répond ou ne répond pas on continue à faire il répond am ci njort bu rafet quoi parce que kenn xamul situation ban la nekk ak naka la koy dundee nañuy positif ci côté boobu en fait. Voilà, nañuy poussif ci côté boobu. Quel pour ça le message positif quoi. Positif en fait. Parce que li koy tontu rek loolu mais xoolal ni ma ñenn ñi mën a reprocher doo tontu message noonu la ma ko sama famille di reprocher. Noonu la ma ko sama doom mën a reprocher. Vous avez man sama doom bi juddu tombé juste projet bi sama doom bi juddu 2018 dafa intense. Autant sax ki juddu 2016 mais 2018 man je me suis rendu compte que j'ai pas été en fait li may wax nii bu ko personnaliser mais c'est pour vous dire le temps que les gens ci affaire question de tontu wala ñoo ko tontu bu si gini doyadal la wala yu demee noonu quoi c'est pas ça en fait. C'est pas ça. Loolu nag dama koy wax pas pour moi mais pour ñu comprendre ko ñeneen mi ngi dal ay responsable mi ngi dal ay live mi ngi dal ay ñeneen yoo xamante taxawaay bu ñu am ci projet que ñu dem au-delà de son fait comprendre que ñu xam ne loolu tënkul kenn ñuy am njort bu rafet ci ñett voilà njort bu rafet ci ñëpp je pense que c'est le plus important loolu laa ci bëggoon a wax et puis foofu laay protéger quoi maa ngi jégalu nag ci leeral bi mais c'était juste pour ñi nga xam peut-être gars yi daal foofu noonu voilà que gars yi dawal benn compréhension ci góorgóorlu dinañ ci gën a góorgóorlu d'ailleurs mais du choix wala option bu ñu def parce que souvent aussi c'est très compliqué voilà par exemple Assane Ba ne répond pas à mes messages mais il me répond via voilà yéen a mu gën a xam
voilà xaw ne moom message voilà noonu la dem dañuy comprendre maa ngi jégalu tous ces gens là qui m'ont écrit un message man yoruma page man compte Facebook laa yor ça veut dire que boo nekkul suma ami suma compte boo ma envoyé message dafay dem directement spam moom su ma duggee suma spam bul comprendre le nombre de messages ça sert à rien nga lire les messages boo lire message ne la dama soxla lii il faut yow tu lis pas le message tu lis le message pour régler problème la même façon nit mën a liiroo mais am na keneen ko xam liir na mu ànd maak moom ñu lijjanti en fait c'est un truc qui est très voilà yéen a bëgg a xam voilà donc gars yi noonu la demee maa ngi leen di jox dig daje peut-être ci kanam nañu maintien parrainage bi ñu déglu nañu ci nekk ñun suñu problème ñun ak Sénégal yi ñu ànd ñu lijjanti ko coow li na bari stratégie mooy def mooy def la depuis un moment voilà les vidéos machin 50 lu mu bëgg a def ci politique bu arrangé wul Sénégal patriote tere nañ ko mu def ko te du tey lay yem 2 mois mu abal ñu loolu nag ku nekk dugal ci quel que soit nag décision lañuy mën a def ak lay am dul am dans 2 mois politique la 2 mois dinañ ko fi jël dinañ fi teg li nga xam moom la en fonction de situation on mettra faisons confiance au président Ousmane Sonko nañ ko nangul leadership dañu ko bàyyi mu porte projet bi aussi ñu def li ñu war a def comprendre na gérer agenda na gérer li mu war a gérer comprendre que ñun ñu war a gérer gëm ne dañuy dem il y a beaucoup de cas qui sont dans les préfectures ak commission yi gars yi dem leen jën ci lii def leen effort bu leen ko reporter damay bàyyi ba urgent yu jotagul gars yi Ousmane man suma pare ba si déjà tellement en fait de phrases d'hypothèses yoo xamante yi daf lay tax nga koy remettre di ko reporter dem leen gën jëli ko dem leen gën jëli ko ñi ko jëligul imaginez le jeune le premier juin génn ñu ne rey nañ diw le 2 juin mu génnaat yow ñu ne la rek demal nga jëli sa carte mais le jeune qui sort le premier juin rey nañ diw le 2 juin ñu woote waat moom mu génnaat wàcc ku mën def loolu ci projet bi fan lay bàyyi ki nga xam nga jëli sa carte électeur demal nga jëli sa carte électeur amul xeex dem jëli sa carte électeur danga koy xeeb mais loolu ñun fi ñu bëgg a jëm vote ku nekk dafa am solo moo tax chaque jour ma joxe exemple gars yi premier tour 51% premier tour 50% benn vote maanaam 50% benn vote mooy premier tour ngay gagné premier tour léegi 50% benn vote boobu ça veut dire que ñun ñëpp ay capital social nekk nit ku nekk ci ñun benn vote boobu benn vote kenn du ko xeeb imagine yow jëliwul sa carte électeur Ousmane Sonko yegg 50% net ko benn vote le 26 février ñu ne lu tax Ousmane Sonko benn vote ko di sa yow voté woo jëliwoo sa carte électeur loolu nit attan na ko li xew yépp ci combat ak ñi nekk feebar ñi nekk hôpital yi nekk ci prison famille yi mu yàq relation yi mu yàq ñi papito karam loolu nit attan na ko
Je suis désolé de le dire, comme ça, un peu la sensibilité des gens. Il faut aller récupérer les cartes, gars. Il faut aller récupérer les cartes. Il faut aller récupérer les cartes. Il faut continuer à parler, à descendre sur le terrain. Et en profiter de la communication. Voilà. Loolu mooy li ma bëggoon a live focus rek voilà xam naa nag ñoom ñu ngi organiser ay missions ñu dóor dañuy dévier rek après nekk c'est un combat politique c'est un combat politique le 25 février 2024 lañu koy décider